damay wax ne li ngeen dégg taalibe njàmme yi di wax du moom lam doon duñ ko wax dañuy naxal géej gi rek ba géej gi nax rek ñu mën a jàpp jën bi loolu rek mooy tool yi waaye lay mbir ma dëgg moom du ngeen ko dégg fenn ku ko bëgg a dégg rek aslamtu nafsi ñu dugga yow si néegi tëj buntu ya te boo génnee dootaa ko laal nii lay demee de te nii la daan demee it nag salaam daan toog ba mu yàgg mu ne al fiikum xaribun ndax am na ku bokkul ci mbooloo mi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ay saaba rek ko wër waaye ndax xam na ku bokkul ci mbooloo mi ñu xoolante rek am na comme ne mu ngi ci biir mbooloo waaye bokkul ci mbooloo mi suñ bëgg a wax dëgg-dëggi mbooloo mi dañu fexe ba koo ko génn ñu doog a laal dëgg-dëggi mbooloo ma parce que bokku ca su fekkee nag ñëw na ñëpp teew na ñu wax li ñëpp mën a dégg li ñëpp mën a dégg nag mooy saayit bii julli leen xoor leen asakale aj leen màkkal leen ñëpp mën nañ ko dégg moom nañu demee marché ba waaye la ci des nag moom demewoon du ñëpp mën nañu ko dégg ñëpp mën nañu ko xam moom loolu li ñuy nëbb la ku ko bëgg a xam da nga gëstu moo tax Sëñ Tuubaa boo ko bëggee xam da nga fas addina façon biir asraaru aqsaami an tuktaba fii sahifati li kulli si tasarrufin wa man yurid kat fali kat damana yu talliq dunya talaqan bayna bal tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bi munakir wal mubaada Sëñ Tuubaa jébul rek ko koy may ku ne aslamtu nafsi te muy dëgg ci yow ma dem ci ak yow loolu Sëñ Tuubaa yoroon gaañu loole nag kër dina ko dem loola fa nekk loolee nag xakka sa moom la Cheikh Moussa woote xat moom nii tey beesalaat ko ndax bees la baaxoo du laal suuf de am na ñoo xam ne nag dañuy waru mooy lan mooy fañ xamoon mbir ma wala fañ déggoon mbir ma wala fañ ko yaakaare foofu lañ ko fikti na dootu fa jogati abadan loolu ñàkk xel la